ginnaaw bu xale yi dëkk bi ci seen ñàkk yar ak seen réewande gu tar daldi toroxal jëmm jooju nga xam ne moom moo soppaliku woon ab dof te nekk jinne ñëw ca dëkk ba ginnaaw bu jinne jooju doxee mission bi ci gàllaaj yu bon yooyu njabar yu bon yooyu ñu defoon ca garab ga ngir lor Samba ñu jëlee mu ñëw fa dox fa mission ngir jëlee fa mbir moomu yàq lépp lu bon lu ñu fa defoon xale yi nag daldi jël ay yet ak i bant di ko sànni di ko toroxal ngir génne ko foofu mu taxawoon ndax yaradiku gi nga xam ne xale yi yaradiku nañ ko moom jëmm jooju fa mu toogoon di waxtu ak di defi mbiram bi nga xamee ne xeer yi tàmbali naa dal ci kawam mu daldi ni wax lii lan la waaye bu mu gessoo daldi seen xale yi fa ñu taxaw ak jëf yu ñaaw ya ñu koy jëf naan ko jugal fii yow nit ku bon ki sunu yaay nee na yow ab dof nga buy taxawaalu ci dëkk bi dangaa salte dangaa xeeñ di ko sànni xeer ànd ak seen xaj yi jëmm jooju am lu ko naqari lool fasaasa la daldi jug xam ne nag fii bu fi toogee waxuma la xale yi waaye mag ñi ñoo ko fay fekk ndax wala fi dañu naan naar bu ndaw lu mu wax rekk ca xayma ga la ko déggee kon mag ñi ñoo ko fay fekk te su boobaa mën na indi ay fitna kiy jafe-jafe waaye jëmm jooju jaaxle woon na lool ci dëkk boobu di Sakounda ndax Sakounda ni mu bindoo dafa yéeme lool xale yu amuñu respect waaye ñàkk nañ yërmande soxor nañ mën nañ tooñ loola tax na ñu jël aw yat daldi ko koy sànni ba mu dal ci garab gi nga xam ne agsiwul sax ci moom waaye ci garab gi la dal mu xam ne nag ñii kafuñu te xale yu ndaw yii bu toogee di leen seetaan ñoo ko nar a indil ay jafe-jafe ak i gàllankoor jëmm ji nag daldi gaawantu préparé wu ngir jug fas yéene dem aw yoonam am lu ko metti lool nag ci ni dëkk bi bindoo ak ci xale yi waaye teewul mission bi mu doon dox moom mat na sëkk ndax fexe ba lépp lu nekkoon ci gàllaaj gu bon gu ñu defoon ca ron garab googu moom jëmm jooju dindi na ko ba mu set wicc ba nga xam ne Samba moom ba fa jaaree moom ak jabaram du am benn jafe-jafe ndeysaan xale yi nag taxaw di ko xool ba jëmm jooju daal di dem waaw Mame Boye ñëw naa ginnaaw boo ma yebalee ci mission boobu nga xam ne moom laa doon dox am naa ci ndam lu rëy ndax dellu naa fa ak melokaan bu doy waar Sakounda fexe naa ba toj liggéey bu bon boobu ñu defoon mu jëm ci Samba dina mucc moom ak jabaram ginnaaw boo xamee ne njabarkat bu bon boobu def na fa njabar yu bon ñeel ko moom ak jabaram léegi nag defe naa ne gërëm ma rekk moo cay des ndax matal naa yónneen bi ma yónni woon. jërëjëf sama doom am naa contentement lool ak mbégte ginnaaw bi nga ñëwee wax ma xabaar bu neex bi kon Samba dina mucc moom ak jabaram di Anta léegi nag Sakounda dinañu am gudde yu ñu dul bokk kenn ndax jamono yi ñu toll lañu war a tàmbali dund seeni jafe-jafe ak seeni nattu at mi dana nekk at mu dal dana nekk at mu calme ci ñoom yàlla dana leen may sansu ay ndoxandéem danañu jógee ci àll bu sori ñëw ci dëkk ba ñoo xam ne bekkoor ak ngent lañu dund seen tund wa seen dëkk dañoo am gent ndax ñàkkum ndox mbooloo moomu nag danañu ñëw Sakounda bis bu ñu fa ñëwee danañu dem seeti buur kàmb ngir sàkku ci moom dimbal waaye su boobaa bal bi day nekk ci kaawu buur kàmb bal baa ngi ci kaawam da koy neex mu centré wala mu neex ko mu téye ko maanaam buur kàmb su accepté dimbale nit ñooñu
sunu mission bi danañu ko bàyyi lépp lu ñu amoon yéene ngir fayu ci kaw dëkk boobu di waa Sakunda dana dakk waaye nag su bañee mission boobu su bañee dimbale xeet woowu danañu dellu ci seen alkaane googu ñu leen waajal ay musiba yu rëy ak i balaa yu jëm ci ñoom ki nga xam ne nag moom mooy Samba dana mucc moom ak jabaram waaye tam ak i njabootam. buur Kambu nag du buur buy dimbale wala kuy yërëm tax na ñoom yàlla dana leen nattu waaye nattu yooyu du tax ñoom ñu réussir ndax dañuy wéy ci seen ñàkk kersa ak seen coxor ak seen bañ a dimbale nit. loolu nag dina sabab dëkk boobu di Sakunda duñu mus a avancé waaye duñu mus a mucc ci nattu yi leen yàlla di nattu di leen seetlu waaye dañuy daanu ci pees bi nga xam ne fa lañ leen lalal. kon nag Sakunda yàgg-yàgg danañu fayu ci seen kaw. maam booy loolu day mbégte mu rëy la waaye nag lu may yàkkamte lay doon xaw ma kañ la lool di am ndax dëkk bi kat nekk nañu jëmm ñoo xam ne waxuma la mag ñi waaye xale yi rek lañoo soxor ndax bi ma doxalee mission bi ba mu mat suba teel bi may xëy xale yi ñoo ma yee ak ay xeer ak ay bant fa lañu ma fekk ci roon garab gi fitna gu ne teg nañu ma ko day wane ne dëkk bi seen cosaan day wéy di bon ba faaw xale ya fay mujjee judd ñooy gën a soxor sax mag ñi kon daal lii nekk na loo xam ne lu doy waar la. waa maam ana ban àpp mooy boo xam ne buñ ca àggee waa Sakunda dinañ mën a jot seenu fayoor ci seen jëf yu ñaaw yi ak seen soxor gi. sama doom bul yàkkamti des na de xam naa ne yàkkamti nga lool waaye nag des na ndax dinañu am juróomi nattu yoo xam ne yàlla dana leen ko nattu te nattu bu nekk ci benn at lay diire ndax dina am jigéenu wérul ci taxan réer ci àll bi ba agsi ci dëkk bi ngir wut ndimbal dina am mbooloo moo xam ne comme ni ma la ko waxee léegi seen dëkk day am gent ñàkkum ndox ñu ñëw di wut ndimbal ca dëkk boobu dina am itam ay jur yoo xam ne dañuy maam mu ñëw dugg ci dëkk boobu ak yeneen ak yeneen lu ca nekk nag bu ñu leen dimbalee defee ca ak maandute ak njub ca ña fay ñëw yàlla mën na leen a dimbale ba seen natt yooyu teggeeku ndax yàlla bëggul kenn di nekk ci jafe-jafe ak ci fitna waaye nag ñoom ñooy bañ di toroxal seeni morom di leen fitnaa la ko wan ay toroxtaande ak di leen gàccal tax na nag lépp lu ñëw ci seen kaw dañu koy méritoo. Samba dina dem ba moom ak jabaram ñu am doom muy seen taaw di benn doom bu jigéen boo xam ne doom ji dina dem ba mata sëy su boobaa nag la balaa di door a wàcc seen kaw waaye des na faaw Samba am lu ko yàlla defal ci kanam waa dëkk bi ba noppi ak fay door a am seen kaw kon dellul ca yitte ya ma la yebaloon nga dellu ca yitte yooyu te xam ne mission boobu des na jotagul. jërëjëf maam leer na nañ dama doon laaj rek ngir bëgg xam ak doon ragal itam waa dëkk ba di defaat yeneen ñaawteef muy jëm ci Samba waaye dinaa ko jàpp ni ki nga ma ko waxee ma delluwaat ci yeneen yitte ba jëmmi jamaano muy jot ngir ñu dem ca dëkk boobu di Sakunda. bi mu matee ñeenti fan ki nga xam ne mooy Samba ak jabar ji woy di dem ca tool yaa ka ñëw amuñu woon benn jafe-jafe loolu nag nekkoon jaaxle gu rëy ci ki nga xam ne mooy buur Kambu ak lenn ci jegeñaale mi nga xam ne ay complice am lañ yëgoon nañ ne am na njabeerkat bu buur Kambu jox ndigal ngir mu njabeer Samba ak jabaram ñu dee ci loo xam ne waa gàngu ne gi yëguñu ko maanaam ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi yëguñu ko waaye buur Kambu moom moo orchestre loolu moom ak kenn ci jegeñaalem bi nga xam ne njabeerkat la ak ñaar ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay bëkk néegam yu ko jege lool di ay complice am
Buur Kàmb nag daldi woolu njaberkat bi mu ñëw mu wax ak moom. waa yow lan mooy sa problème yaa ngi ma wax li nga ma wax ma nangu ànd ak yow ci loolu bàyyi ba ñëpp dem ma woola fu kenn yëgul jox la ndigal ngir nga njaber Samba njaber gi bi nga ko defee bi sàngam nga ko def ba tey mooy lan tey la mat 4 fan maa ngi am xabaarub Samba ak jabaram ñoo ngi dund ci dëkk bi seen dund sax daa gën a neex léegi ñoo ngi ànd di lëngoo di dem tool ak a ñëw ba maa ngi for ci weewu bay sax ne jabar ji est-ce que ëmbul yow lan moo la dal xanaa njaber gi nga def dafa baaxul wala lan moo xew ma ne boo ma fontoo wax ma lan moo xew ndax kat maa ngi bëgg a jaxle li ñu waxante woon defoo ci dara def naa ay sacrifice yu rëy ngir Samba dee moom ak jabaram te responsabilité bépp ci sama kaw la nar a këpp waaye yow nga ne ma def naa ko ba suul naa ko ca garab ga lan moo xew te yow ni ma la xamee sa njaber dafa mën a jàpp lool loo mu sa njaber rek jàpp na xanaa danga maa wor wala li nga ma waxoon danga koo deful wala lan moo xew tontu ma gaaw. da nga bëgg seet gu leer nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam dawal gaaw seeti sëriñ Maam Góor Diop borom xalima gi ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell yàlla may ko xam-xam lool mu efficace lool ci ay garabam lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasaraar kenn mënu ko ci yow mi cat jàpp sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas yow mi sa yaram diis nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey yow mi am borom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante yii yëpp bu la gaaree dawal gaaw seeti sëriñ Maam Góor Diop borom xalima gi ci diir bu gàtt mu faj say aajo am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru ngir jokkoo ak moom wootal ci 78 136 96 06 ak sëriñ Maam Góor Diop borom xalima gi seen aajo yëpp day faju yow Buur Kàmb li nga ma waxoon day def naa ko ni nga ma ko waxee yàlla xam na ne def naa ko te sama seede mooy sama rakk bu góor bu ma bokkal ndey ak baay moo ma doon jàppale ay guddi laa ko def ca bërëb booba di xaar nag waxtu wa jot ngir Samba ak jabaram jaar fa samay gët teggeekuwul benn yoon ca bërëb booba man mii la mbir yi gën a jaaxal ndax nag def naa lu ma mën ak lu ma mënul dem naa ba xool gis ne liggéey ba sax dafa mel ni dañ ko sulli waaye yemuñ ca sulli ko am na luñ fa def luñ fa sotti bi ma ko saytoo laa xam ne ndoxum mercure bu bon la waaye Buur Kàmb li ma jaaxal te jaaxal ma lool mooy mercure bi ma fa gis nit ñi dañu ko am lu ëpp ay jinne ñoo koy am naka la jinne mën a ñëwee ci dëkk bi di sotti mercure te bërëb booba kenn tegu fa tànkam ndax man ba ma ko fa defee ca ëllëg sa ca ngoon nga laa fa jaaraat fekk loola am laaj naa sax waaye nee nañu ma kenn nekk fi gisuñu fa kenn lañu wax daal mooy ab dof moo fa jaaroon. yow danga maa yëpp wala danga may fontoo ana jinne mercure jinne lu muy def ci sama dëkk bi yow daal seet naa ko seet mais danga may fontoo lii tax bëgguma laa dugal samay mbir danga bëri caaxaan ak ay tappale ma ne wax ma lu leer jinne amul ngir ñëw ci sama dëkk bii ay dof yu taxawaalu ci mbedd lan laa am ak ñoom ban affaire laa am ak ñoom xoolal bu moo fi wax waxi dof ak waxi jinne li ma bëgg mooy nga wax ma dëgg bi lu ko mooy nag di nga am ak man affaire dinaa la dàq ci sama pale bii dootoo fi teg sa tànk ba noppi ma jox ndigalu waa dëkk bi wan la ginnaaw wax ma lu leer lan moo tax Samba woy di dund ba léegi moom ak jabaram xanaa la ma la sant defoo ko lan mooy sa problème yow lu tax ñu waxante li ñuy waxante ba noppi nga war ma yow wóoluwuma ne na da ngay complot ak Samba wóoluwuma dara ci say mbir ndax nit ku dëng nga ku mën a war nga ku bëri ay tappale nga. maa ngi waat ci sa màgg gi yow Buur Kàmb maa ngi waat ci sa mbaax gi ak sa yërmande gi gis nga amul kenn koo xam ne jaral na ma wax lu amul yow rekk a ma ko jaral waaye tey jii dëgg laa lay wax
garab gii day def naa fa liggéey ba léegi may ma beneen yoon ma defaat liggéey bu gën a tàng bi ma defoon ngir sotti ko Samba su boobaa nag dafay dee moom ak jabaram loolu rekk laa lay ñaan. may naa la li nga ma ñaan na gaaw fexeel daal balaa ay bés yi nañu ma tàggeel Samba ak jabaram ñu yóbbu leen ba ca àll ba dem suuli leen fa bëggatuma leen a gis ñuy dox ci sama dëkk bi di dund ba tax na nag teg naa lépp ci sa loxo cette fois-ci nag boo ko defeewul ni ma ko bëggee man ak yow man sama wàllu bopp ngay amal affaire man ak yow dinañu am compte yu ñuy rendre man ak yow dinañu am problème te bëgguma loolu góorgóorlu ci bu baax a baax ba li ma bëgg nga defalee ma ko ni ma ko bëggee ndax nag dëkk bi bari na waaye yow laa ci wóolu. jërëjëf Buur Kàmb ci wóolu gi nga ma wóolu waatal naa la ci sa mag yow Buur Kàmb li nga ma sant danaa ko def ni nga ma ko santee Samba day dina dee ci nu mu gën a gaawee te itam su ma la ko waxee rekk war nga ko gëm ay bés yi Samba ak jabaram duñu dundate ci biir dëkk bii di Saakunda danañu dellu ci jàmm ak xéewal gañu leen xame woon te kenn koo xam ne dafa yor deret ju tilim ju woyof duñu rax di yàq sunu dëkk bi dégg naa li nga wax yow Buur Kàññ jërëjëf Buur Kàmb